dëkk bi léegi dafa toj de gars yi da ngay gis sa benn xarit boo xam te nii sax xama sa koo xam sa gaañ la de mais du déggante yow sa jabar rek lay message anteel te yow du la message man loolu dafa ma jaaxal de yoo xamante ni nii maanaam barki Alxuraan wala ñeen yoo xam say mbokk lañ maanaam ñoom say jabar rek la ñuy message pour yow xoolal mun nañ toog 1 an yoo xam ne duñ la mos a message sa jabar rek mais ne dañuy yàqam ne sax nga dee ñu satisfait xam nga non réew mi li fi nekk wallaay dañ ko war a maanaam réew mi li si nekk dañ ko war a wax na gars yi ba te ne ak jabaru jàmm doon na ko sa numéro jëkkër bi envoyé ma ko duñ musal laajte numéro jëkkër jabaru jàmbur di message di 15 mais yooyu dafa ñaaw mais man dëgg la man su may waxtaan ak sa jabar dinaa la ko envoyé ma numéro makan sama xarit la waaw mais da ngay gis koo xam ne di topp jabaru jàmbur di vocalante di message di duul di dajale te maanaam li ngay dafa sotteegul rek maanaam gars yi dañuy duul di dajale de te maanaam duñ mës a wax ne envoyé ma sa numéro jëkkër sa jëkkër sama xarit la mun nañ toog 2 ans yoo xamante ne te dañuy yor sa numéro duñ la mës a message sa jabar rek bàyyi leen jabaru jàmbur yi ngeen di vocal